bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi ñuy topp te dañuy toppee fii ci Firi Guent TV ñëwaat nañ ak yéen ci seen jotaayu Firi Guent di am mbégte ak kontaante tey nag ñu fas yéene waxtaane li olof naan lu def waxu li ay di njàmbat ñi ngi ci tey 23 janvier 2024 ñuy xaar ay élection le 25 février incha allah 2024 ci wàllu firi gént nag ñu indil leen thème bu méngoog loolu le te mooy gént yoo xam ne boo ko gisee rek ci sa candidat wala candidat boo ko gis xamal ne kooku mën na gagné élection yi incha allahu taala. gént nag dafa nekk loo xam ne day junj léeg-léeg nag mu junj loo xam ne da nga dem ba teg ci sa bët léeg-léeg it muy lu ñuy tuddee adghaasu ahlam muy loo xam ne gént yi nga xam ne amul benn signification. waaye nag gént yi moom li ëpp mooy dana réaliser wu waaye nag day fekk maanaam muy nekk loo xam ne lu yenu maanaa la. bu fekkee man mii dama nekkoon candidat nga xam ne kenn xamuma xaw ma dara ci politique musuma def dara lu jëm ci wàllu woowu nga gént ma nekk candidat nga gént ma gañe kooku gént googu mën naa bañ a firi li nga ko foog. kon su boobaa gént googu dañ koy dugal ci adghaasu ahlam waaye koo xam ne nag am na potentialité maanaam am na ci favori yi la bokk nga géntal ko lenn ci yi kooku am na chance bu bëri pour gagner nekk président incha allahu taala. kon yow mi nga xam ne am nga candidat déglu bu baax émission bi incha allah benn ci yi boo ko géntalee sa candidat rek xamal ne moom am na chance pour remporter les élections du février 2024 incha allah du 25 février. balaa loolu nag yow mi ñuy seetaan bu fekkee abonné go ñu ngi lay ñaan nga bës abonné du la jural dara fi ñu bind s'abonné bandoo boobu boo ko bësee rek abonné nga am na ñetti cloche yum lay indil boo bësee bi ci kaw vidéo buñ defati rek da nga ko yëg incha allahu taala. yow mi bëgg a envoyé sa gént ñu firil la ko bu fekkee ci whatsapp nga koy envoyé ci 77 la 943 77 41 bu fekkee da nga bëgg a woote tamit directement ñu firil la ko ci numéro boobu incha allah danañ la ko firil waaye su boobaa bu fekkee woote direct bi la 2000 ngay envoyé ci Orange Money wala Wave. bu fekkee tamit da nga bëgg ñu firil la ko whatsapp 1000 francs mooy frais yi. ngeen di ñu seetaan nag ci xam sa gént ci TikTok bi. ñu leen di ñaan ngeen abonné ci bu baax a baax ci xam sa gént bu dee ci Instagram yéen ñuy seetaan ci Firi Guent TV comme ni ngeen ñi ci seetaanee ci YouTube incha allah di ñaan ngeen gën a abonné incha allah ci suñu chaîne yooyu loolu moo ñuy dooleel di ñu encouragé di ñu may motivation ngir ñu mën a toog fii di leen firil ay gént. gént yi nag bi ci njëkk mooy bu fekkee da nga gént gis sa candidat muy naaw ci biddiw yi muy naaw ci kaw asamaan si wala mu nekk ci biddiw yi wala nga gis mu nekk ci weer wi loolu day firi ne moom dana gañe élection yi dana wut li muy am wala bu ko gañewul tamit ka koy gañe moom dana ko jege lool wala dana am domba tànk wala cër ca gouvernement bay ñëw. ñu sukkandiku ko nag ci gént ak yonent yàlla Yuusuf ga ba mu géntee ahada ashara kawkaban fukki biddiw ak benn nee na ñu di ko sujjootal moom jant bi ak weer wi ak fukki biddiw ak benn ñu koy sujjootal te Yuusuf nag ku ne xam ne fa mujj na nekk yonent waaye mujj na nekk buur. kon boo ko géntalee sa candidat incha allah sa candidat boobu dana falu kooku lu mat a bàyyi xel la. beneen bi ñaareel bi mooy nga gis sa candidat mu nekk ci leer goo xam ne c'est inexplicable maanaam leer gu yéeme koo xam ne moom ma nga ca biir ca leer ga nga gis nit ñëpp maanaam bëgg koo nuyu wala bëgg koo jege te moom ma nga nekk fu leer nañ ñëpp bëgg koo nuyu bëgg koo jege xamal ne kooku bu demee élection dana gagné incha allahu taala kooku ci firin yi la bokk. nga gis nit ñi daal bëgg ko sopp ko lool ku nekk bëgg koo jege wala ku nekk di bëgg wax ci moom loolu tamit xamal ne kooku am na chance pour gagner incha allah.
ñetteel bi ci gént yooyu mooy nga gént gis sa candidat mu nekk ci ay place yoo xam ne ay fleur, ci biir ay fleur, jardin bu rafet bu am ay fleur, ay jardin ak yu mel noonu, nga gént gis sa candidat mu nekk fa, nekk ci jàmmam ak salaamam, xamal ne kooku dana dugg palais incha allahu taala, toog ci jardin palais ba, te dafay toog en tant que président. bi ci topp ci biir boobu ba léegi même chose que boo ko gisee mu nekk ci biir ay légumes, fu ñuy béyee ay légumes, ay toolu dër, ay ñambi, ay nawe, ay carotte, ay naajo, mu nekk ci biir fu ñu koy béyee, xamal ne kooku tamit am na chance pour gagner. ni ki noonu tamit bu nekkee ci toolu ay fruits yi ñor nag, mu nekk ci biir fruits yi, wala mu yor fruits yi di séddale, wala di ca defee nu ko neexee, di ca bànneexu, kooku tam xamal ne am na chance pour gagner incha allah. ñeenteel bi ci gént yooyu mooy nga gént gis sa candidat muy jëflanteeg ay nit ñoo xam ne tudd nañ leen ci histoire. boo géntee gis sa candidat mu ànd ak koo xam ne ku siiw la ci histoire, moo xam ci wàllu nguur la, ku ñuy tudd ci histoire, par exemple nga gis sa candidat mu ànd ak Léopold Sédar Senghor, wala nga gis sa candidat mu ànd ak Mamadou Dia, ñuy saafante toog di waxtaan, wala nga gis mu ànd ak ñenn ci daal ñi nga xam ne danañ leen tudd ci histoire ci wàllu nguur, kooku xamal ne dana gagné incha allahu taala. ni ki noonu tamit boo gisee muy saafanteeg ay nitu yàlla, ku mel ni Seydil Hadji Malick, wala Cheikhu Tidiane, wala Sëñ Touba, Cheikhul Khadim, wala kenn ci mag ñi, maam Limaamu Laay, wala mag ñi nga xam ne ñu ngi leen di tudd fii nii, sopp leen lool, nga gis sa candidat muy saafanteeg ñoom, wala ñu di ko ñaanal, xam ne sa candidat dana yóbbu ndam li incha allahu taala, bu fekkee kuñ xam la ci wàllu woowu, kuñ ci yaakaar la. juróomeel bi mooy nga gis sa candidat ñëpp wër ko muy def discours ci mbooloo mu bëree bëri, kooku mbooloo mu nu mu gën a bëree rek xamal ne dana gagné ci ay voix lu toll noonu. waaw incha allahu taala, mbooloo mu nu mu gën a bëree rek xamal ne nu toll noonu lay gagné. waaw bu bëree tamit dana gagné nu mbooloo ma toll rek maanaam. juróom benneel ba mooy nga gis ko ay gâteau wër ko, ay lekk yu neex, ay gâteau yëpp wër ko, ñu tegal ko à table mu mel ni buur, kooku tamit dana firi ne yow sa candidat boobu dana gagné élection yi incha allah, am na chance pour gagner. wala nga gis ko foo xam ne ay ndox ñoo ko wër, ay ndox yu bari wër ko, kooku tamit dana firi ne moom dana gagné élection yi incha allah. ndox moo xam ne nag changé wul, ci melokaanu ndox la nekk, ci nature am, rawatina nag bu fekkee dafa nekk ci jardin, nga gis ndox yi nekk fii, piscine yi nekk fii, wala ndox yooyu ñuy def muy wàcc wala yu mel noonu, kooku am na chance pour gagner élection yi. juróom benneel bi moo nekk noonu. juróom ñaareel bi nag mooy nga gis ko mu toog ci chaise buur, nga gis sa candidat mu toog ci chaise buur, comme chaise boobu ñu def ci affiche bi, kooku xamal ne am na chance pour nekk président en 2024 incha allahu taala. kon ñuy ñaan élection yi yàlla nañ ci dem ak jàmm, kii gañe ci jàmm, te kii gañe yàlla na nekk ki gën ci Sénégal, gën ci sénégalais yi incha allahu taala, te gañe ci jàmm ak salaam, ñu fal ko ci jàmm ak salaam. di ñaax ñëpp nag ñu dem voté ji, garder seen carte électeur, ndax ku nekk mooy sa kàddu, mooy wane ne am nga cër ci réew mi, am nga ci baat. boo demee joxe ko nag mooy joxe nga sa baat, responsabilité bu rëy la nag. kon ku nekk na nga xool kañ ngay jox sa baat, te boo ko koy jox tamit ngay fas yéene ne mu wóor la ne kii nga koy jox moo gën ci réew mi, moo gën ci Sénégal. kon loolu la leen Firi Guent TV indiloon ak xam sa gént ci TikTok bi, lu ci leer ci yàlla, lu ci lëndam ci ñun ñi ko doon waxtaan suñ gàtt xam-xam ak ñàkk fasaaxa. di leen ñaan ngeen gën a abonné, gën a partagé. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.